asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen mbokki jullit yi ak mbokk yi ne ci église bi, mbokk yépp laa wax, génnewuma ci kenn koo xam ni ab jullit la tama sañ a wax ak moom. kàddu yi may wax kàddu yu ma ñor la, yoo xam ni man gëm naa ko. man nag sama gëm-gëm laay wax ak sama gis-gis, waxuma ngëm-ngëmu kenn, waxuma gëm-gëmu kenn. suñ bëggee réew mi aw yoon, nan fexe ba Sonko nu fal ko, ndax am na xam-xam bi, am na fit wi, te nit ku jub la, te buñ ko falee dana liggéey réew mi. ndax ñi ma sañ a wax mooy nun population yi nga xam ni maanaam dañ ñoo teg nit ñu dul nit yi dara. sama classe bi nun daanaka bokkunu ci réew mi, duñ xew la ñu seet si nu, duñ wopp ñu faj nu, am ñu soxla ci nun nopp bant la njamale. li nga xam ne nag moom la ñu bëgg mooy ñu fal koo xam ne ñépp dañ ciy yëg seen bopp. waaw, man sénégalais lam daa laa, ñi mel ni man ñoo tax may wax. waxuma nag ak sëriñ, waxuma ak politicien. waaw, ndax damaa gis Sénégal am na lu fi xew, man bu ma sañoon dañ ciy yëkkati kàddu. ñaari nit buñ jotee dangay seet ka tooñ nga ni ko yow yaa tooñ, lam tooñe ñu arrangé ko, teg ko ci yoon. waaye maanaam opposant yi ak ñi fi nekk dañoo am problème bi biñ ko amee kenn taxawut, ñoom ñëpp ñu toog benn taabal jiim koo lijjanti, seet nit koo xam ne d'accord nañ ci mu jiite élection yi. léegi ginnaaw nee ñu carte yi denc nañ ko, nanguwuñ koo génne. ki nga xam ne moo jiite kenn na ci d'accord, ñi ci des ñëpp d'accorduñ ci, te ñi ci des juróom lañ, kenn ki di kenn. waaw, juróom nuñ koy weccee kenn? dëgg bu jotee dañ koy wax. ki nga xam ne nii maanaam moo fi ne, man d'accord naa mu tànn ku ko neex, waaye bu tànnee te ñi ci opposant yi d'accorduñ ci, nañ daje wax, dañoo war a daje waxtaan, tànn koo xam ne opposant yi d'accord nañ ci, ñoom ñëpp ñu ànd ci. ndax ba ñuy wate bu njëkk man Macky Sall laa watee lan, ba mu taxawee ni Ousmane Ngom dañ ko fi jële. loola nag waru fi woon a jóg. waaye noonu leen gis mooy Sénégal daal loo amatu fi. ñoo xam ne dañuy taxaw jiima taxaw ci lu mën a àtt réew mi, gisatuñ ko fi. nun nag sonn nan, te kenn ku ne sa bopp la tax a jóg. ginnaaw kenn ku ne sa bopp la tax a jóg nag, nun ñi nga xam ne noonu ay sàmba sura bari leen, sama classe gi nga xam ne teguñu leen fenn, kenn xamu leen, nun nan jiima ànd mobiliser, ndax nooy fal nooy folli. bari na ku ngeen fi dégg muy waxta du dem sànniw carte du dem fenn. nun ñuy wate nan wateel Ousmane Sonko. bu fekkee jub la, moo nit ku jub la. bu fekkee jullit la, jullit xàqan la. bu fekkee nit ku dëggu la, nit ku dëggu la. bu fekkee xam-xam la, kenn ëpp ko fi xam-xam. te am réew sax dangay fal kenn ni moo ko yor, waaye kenn nit ku yorum réew amut. kenn nit mënta yor kër sax mu jug bu dul diisoog waa kër gi, waxuma la ak am réew. li nga xam ni moom lañ bëgg mooy maanaam gis nañ ko ba xam ne ku jub la, ku nu doy la, te taxut bu taxoon na gën denc nañ ko bu yàgg. liñ bëgg nag mooy ginnaaw set na wicc taxut, ginnaaw set na wicc taxut, te mat naa liggéey, te as gor la di jullit. nun kilifa yu nu yaakaar yépp ab jullit xàqan lañ bëgg, di nit ku baax, ku gëm diineem, di jaamu yàlla, nangoo liggéey. nun ku nu defaral réew mi dong lan soxla, waaye séddale ay millions ak séddale ay milliards, séddale ay 4x4, séddale ay ceeb, séddale ay tiset, loolu lépp nun soxlawuñ ci dara. liñ soxla mooy gouvernement boo xam ne dañuy toog waxtaane ko, teg ko ci yoon, ñu wate ka gañe ñu xam ne moo gañe. loolu mooy indi jàmm ci réew mi. waaye xeex yi bari na, xuloo yi bari na, te teguwut ci yoon. ndax Sénégal ñi fi nekk ci ay police mën nañoo yor sécurité bi, ñuy campagne ba kenn ak xat du dem. waaye loolu defuñu ko, ndax bëgg ku def problème ñu collé le motif ne la yow yaag ña nga àndal yéen a def nangam. te réew mi menn réew la, mënuñu koo séddoo, noo ko bokk. nan seet koo xam ni ki nga xam ni mën na koo yor ñu jox ko. keneen ku ngeen fi fal nag mi ngi mel ni nga togg ceeb démb mu des, tey jii amoo dépasse nga ne naa ko tàngal ñu añ ci te reer ci.
Sonko képp fi nekk ci koo xam ni ku set bi ci la koo xam ni mës ta dugg fenn ngeen ko joxe réew mi dana ko defar ba mel ni meetar te li ma wax man lu ma wér